aca Fils de Batling Thiatou Aïda arbitre sifflé waat na combat boobu ndeysaan ginnaaw bu ñu demee pause ñëwaat Fils de Batling Elhadj Ndiaye koni taw nañ daje Fils de Batling takk na ko Fils de Batling takk na Elhadj Ndiaye arbitre Fils de Batling waaw Fils de Batling daan na Elhadj Fils de Batling sigi daan na Elhadj Ndiaye Sowal koni Fils de Batling le roi de Qatar daan na Elhadj Ndiaye Thiatou Aïda General TV, don't give me that, give me